وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك أهل السنة والجماعة نملين بباح. بارك الله فيكم. السلام عليكم. خمنا كوكو سنكاتم كبه laajam boobu day yaakaar naa ni laaj bu am solo la te laaj bu jaral laaj la nag ndax buñ xoolee àdduna si ñi fi def xadaratul jumaa dàkk ko ci ngoonu ajuma gannaaw tàkkusaan ñooñu day seeni mbokki jullit la nekkal ci réew mi wala nga ne àdduna si bokk waaye yaakaar naa ne bu dee ñi séddalikoo def seen bopp ay kuréel ne ci ay tariqa am na seen mbokk yoo xam ne ñu ngi ci tariqa yi te duñ def loolu nag ab laaj la ndax jaamu yàlla goo xam ne lañ cay wax ci ay ngëneel ak ay xeeti leer dem ba yegg sax ni buñ ko dee def yonante alayhi salaatu salaam day ñëw teew kooku nag yaakaar naa ni bu doon dëgg ñu bokk koog jullit ñëpp yaakaar naa ni bu ci ay lay wàccoon jullit ñëpp a koy bokk yaakaaruma ni ñoo gën a xam jullit ñi li xew seen mbokki jullit yi ci des nga xam ne bu loolee ñuy def buñ ko dee def duñ leen ca fekk gënuñu leen a xam li xew man damaa jàpp ni loolee ñuy dëgëral naan yonente bi alayhi salaatu salaam buñ lalee seenu mbalaan di ko def day ñëw toog wallahi summa wallahi bu doon dëgg jullit ñëpp a koy def bu doon dëgg jullit ñëpp a koy def kon liñ war a def rek mooy damaa yaakaar ni sëñ Kaatim da nga delloowaat sa laaj boobu fa nga ko jële woon laaj boobu moom yaakaaruma nga am tontom ci ña nga bëgg ñu tontu la waaw ña nga bëgg ñu tontu la day yaakaaruma ñu indil law lay lu dul naan da ngay diingat daal duñ ko weesoog yow waaye ilaa yawmi diin duñ la indilaw lay de tey réew mi wax dëgg yàlla ñi fi dul xadara moo ëpp ñi fi xadara ñu ko fi dul def te di julit ñoo ëpp fuuf ñu ko fiy def bu ko defee kuréel gu ci nekk la nga séddalikoo di ko def sa morom seetaan la ak moom ba pare nga dogu ca ni lii moo gën li sama morom di def loola nag du aw lay jaamu yàlla daal nañu ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale woon rek ay dalil yu leer lay doon ci alquranul karim nekk ay dalil yu leer ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen balwaq di leen ñaanal tawfiq dama bëggoon a tënk kaddu yi rek ndax radd benn mbokk dama xamul radd laa koy tudde xawma ndax waxu fi dara lu ñuy raddu amu fi xanaa ñu def ay leeral waaye lu ñuy raddu amu fi moo tax bi ma ko dégloo ba noppi sax dama wax ne innahu takallama kathiran walam yaqul shay'an coow na ba sonn waaye waxu fi dara wahabi yu ne yi daf ci bari ñoo xam ne dañoo mënta noppi moo waral ñuy wax xam nga ki xam li muy wax mu di ko wax muy jariñ mënula bokk ak ki nga xam ne xamul li muy wax waaye mënta noppi te ku mënula noppi wax rek ngay mën a def di xottiku di tëleleli rek di wax te wax ji du am bopp du am genn ngóor si ñuy wax maam góor damaa xamul maam góor njaay la xaw ma maam góor nan la dafa am lu mu wax ci xadaratul jumua maanaam daal waxi naka sax nag yoo xam ne daal li nga ci mën a jële mooy xadaratul jumua daal du lu wér teguwul ci yoon ndax bu doon lu wér la ñi gën a bari ci jullit ñi danañ ko def
maanaam daal mbir daal balaa muy nekk lu wér di nekk sunna ñi gën a bari ci jullit ñi dañuy bokk di ko def muy door a wér di door a nekk sunna waaye bu dee ñi ko deful ñoo gën a bari ñi ko def rek léegi bu boobaa loola wératul loolu ab xalaatam la mais maanaam xalaat bu dëng la bu bawoo fi moom waaye lii may bëgg a wax kenn wuutewul ci ne yonent bi moo ko joxeem ndéet mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kàddu googu moo gën ci lu doomu adama di wax mais kàddu googu yonent bi nee na ku ci wax téeméer ku ko jàng téeméeri yoon danañ la dindal nangami bàkkaar bindal la lu toll nangam ci aw yiw te kenn du def lu gën li nga def xanaa ku la ëppale ku def lu ëpp li nga def mais loolu noonu ñi ko dul def ñoo ëpp ñi koy def waxuma loolu sax ñi ko xamul ñi xamul ne yonent bi wax na loolu ñoo gën a bari ñi xam ne yonent bi wax na ko soo ko booleeg ñi ko dul defa ëpp ñi koy def ndax day tax nga ne kon loolu affaire boobu léegi dootu sunna léegi loolu du sunna du dara loolu wérul donte la yonent bi ko wax wérul ndax ñi koy def ñoo gën a néew ñi ko dul def kañ la sunna di saxe noonu kañ lañuy saxale sunna ci ne nañ seet ñi koy def ak ñi ko dul def ñan ñoo gën a bari dëgg-dëgg loolu mooy ay tappale waaw loolu mooy ay tappale pire te moom mi koy wax ay sëriñam bu ñuy def salaatu tarawih wala salaatu tahajjud benn ci ñaar yooyu dañ ci jàng xatmul qur'an waaw xatmul qur'an boobu ñuy def noonu ñi koy def ci julli ak ñi ko dul def ci julli lan ñan ñoo gën a bari ñi ko dul def junnite nañ ñi koy def waa ndax loolu buñ naan bon na baaxul biddaa la wérul ndax dañ naan loolu day biddaa la loolu day wérul ndax ñi ko dul def ñoo ëpp ñi koy def loolu ab atte bu bees la boo xam ne ci nguur si laa ko mas a dégg man loo xam ne balaa ñoo xam mën a xam baax na baaxul dañuy seet ba xam ñi koy def ak ñi ko dul def ñan ñoo ci gën a bari bu doon looloo koy l'islam bi kon dañ koy fa taxañ sànni ndax ñi bokkul ci l'islam bi ñoo gën a bari ñi bokk ci l'islam bi te moom li muy wax bu doon xam na ko wala mu gëm ko kon day génn ci wahabiya gi mu nekk ndax ci biir jullit ñi ci dul ay wahabiyun ñoo gën a bari ñi ci nekk ay wahabiyun kon loolu ay waxi tappale la ak i wax yi ndaxa sa xëndang li muy wax naan xadara bu doon aw yiw a ngi ci bu doon li ñuy wax noonu la demee kon ñëpp danañ ko def pacc fii pacc faa loolu waxi tappale la yoo xam ne amul bopp amul genn xam nga wahabiyuna yi dafa am benn istimaata bu ñuy def mooy dañuy bëgg a rey seen bopp ci ne tudd yàlla aayul waaye boo ko béralee aay na maanaam yàlla daal ku koy tudd ko rek mais bu sa kàddu jóg te ñoom ñi ngi woo seen soxna yi di yëkkati seen kàddu di woo seen baay di yëkkati seen kàddu di woo seeni sëriñ di yëkkati seen kàddu buñ bëggee tudd yàlla yëkkati kàddu ñu ne loolu dañ koy tere mais loolu du dëgg te tere bi duñ la ne yonent bi moo ko wax fii de duñ ne la yàlla moo ko wax fii de maanaam ñoom ñoo koy tere ñoom bëgguñu ko parce que ñoom ci seen sunna loolu amu ci tudd yàlla ca kaw loolu amu ci ñun nag alhamdulillah ñaar yëpp danañ ko def danañ tudd yàlla ci suuf danañ tudd yàlla ci bérél ndax ibnu abbas radiallahu anhu dafa wax ni miinoon nañ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu daan julli ba noppi ñuy yëkkati seen baat ci zikkar loolu mi ngi ci Buxaari yi léegi kon naka la ñu bëgg a taxawee ñoom wahabiyuuna yi ne di zikkar di tudd yàlla ca kaw dañ koy tere ma waxati moom mu ne ñoom dañuy zikkar di dàkk bi su àjjuma ku koy tere kan mooy tere dàkk bi su àjjuma kan mooy tere dàkk bi su àjjuma lenn lañu waroon a tere bu doon ne kii dàkk bi su àjjuma di ci dajaloo di zikkar dafa naan duma zikkar
altine du ma zikkar talaata du ma zikkar àllarba du ma zikkar alxamis du ma zikkar samedi du ma zikkar dimanche damay xaar ba àjjuma kon bu boobaa ñu ne ko lu tax nga bàyyi zikkar ci fan yi dàkk bis ba le waaye koo xam ne bis bu mu dul zikkar amul bis bu mu dul zikkar amul kooku kan moo koy tere ne ko lu tax ngay dàkk bis bii di ci zikkar yow mi koy tere lu tax ngay tere loolu yow fan nga sukkandiku bay tere yow yaa war a tere wala yonent bee war a tere yonent bi moo war a wax ni bu leen dàkk bisu àjjuma di ci zikkar yow yonent bi moo war a wax loolu wala yow yaa war a wax loolu yow kenn xamula kenn xamula meloo nen yeggoo fenn yàlla waxul ak yow yonent bi waxul ak yow jibril waxul ak yow yow nga am fitu taxaw di tere kuy zikkar ci bis sàngam ne loolu dañ koy tere ñu lay xaar ne xëy na da nga indi hadisu yonent bi wala aaya bu bawoo ci alquran amoo aaya amoo hadis bu daif sax amoo ko ci amoo sax hadis boo xam ne mawdu la boo xam ne mooy tere loolu yow nga taxaw ne da ngay tere ku tudd yàlla di ko béral ca kaw yow war ngaa laaj sa bopp yow yaay kan bay tere loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy nee na yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf nee na géewu zikkar la ñuy wër jataayu zikkar yi nee na bu ñu gisee benn jataayu zikkar dañuy woowante ñëw leen gis nañ fii benn jataay a ngi fii ñu woowante malaaka yi ñëw daje bu ñu dajee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka mu ñëw da leen di yiir ak laafam meneen ñëw yiir laafam ca kaw meneen ñëw yiir laafam ca kaw nee na ba dañuy egg ci asamaanu àdduna kon mbooloom malaaka lañ kon bari nañ nee na sunu borom ne leen lu ngeen fekk sama jaam ñi di ko def ñu ne ko fekk nañ ñu di la màggal ñu di la bàkk ñu di la sàbbaal ñu di la sant loolu yëpp ci zikkar la bokk fekk nañ ñu di la bàkk fekk nañ leen ñuy zikkar sunu borom ne leen waaw ndax ñoom dañ maa gis malaaka yi ne ko déedéet gisuñu la mu ne leen waaw buñ ma gisoon nu ñuy def ñu ne ko kon day danañ gën a yokk zikkar si mu ne sunu borom ne leen lu ñu bëgg ñu ne ko ñoom kay aljanna lañ bëgg sunu borom ne leen ndax dañ koo gis ñu ne ko déedéet gisaguñ ko mu ne leen buñ ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko kon daañ yokk bàkk gi ñu lay bàkk sunu borom ne leen waa ñoom lu ñu bañ ñu ne ko ñoom kay dem safara la ñuy bañ sunu borom ne leen dañ koo gis ñu ne ko déedéet gisuñu ko mu ne leen buñ ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko kon danañ yokk zikkar si sunu borom ne leen yéen sama malaaka yi seede leen ne mbooloo moomu jéggal naa leen loolu nag moo xam ci bisu àjjuma la amee wala bis bu mu mën a amee loolu la sunu borom di wax ne yéen sama malaaka yi seede leen ne mbooloo moomu jéggal naa leen yéen sama malaaka yi seede leen ne mbooloo moomu jéggal naa leen su ko defee malaaka yi ne yow sunu borom am na koo xam ne bokkul ci zikkar si dox soxlaa ko fi indi woon maanaam daal moom dafa fekk ca mbooloo ma ku ñuy wax oustaz Xaali Gay mu amoon ci moom soxla doon ko xaar pour mu pare fajal ko soxla am soosee waaye moom zikkar si indiwu ko ñu ne kooku moom looloo ko fi indi woon moom soxlaa ma ko fi indi woon waaye zikkar indiwu ko fi sunu borom ne leen mbooloo moomu ku toogandoog ñoom doo texee di ñu ramm ko fii ci àdduna te demaguñ fenn mu ne mbooloo moomu la yashqa jalisuhum ku toogandoog ñoom doo texee di loolu kan mooy ñëw naan bu dee bisu àjjuma loolu bokku ci kan mooy ñëw naan bu dee alxamisa loolu bokku ci kan mooy ñëw naan bu dee talaata wala altine loolu bokku ci gannaaw ba loola amee nag kan ban jullit la ñuy tere mu jaayante nézër ci zikkar turu yàlla ci bis boobu ci waxtu woowu kan lañ ku koy tere yàlla terewu ko yonent bi terewu ko maam góor ñëw di ko tere kan mooy maam góor yàlla terewu ko yonent bi terewu ko wahabi yu ne ñëw tere ko ñan ñooy wahabi yu ne yi kon seen tere googu baye boo ñu wannat ko te xam ne tere googu mënula wéy sooy weddi dara da ngay am aaya pour mën koo weddi ndax yonent bi dafa ne wa ma nahakum anhu fantahu kon li nga war a teree dafa war a nekk ak yow mu nekk dalil yu leer nañ
nga tere waaye yow amoo benn dalil ne da ngay tere. yaay kan bay tere ak kan moo la jox sañ-sañu ngay tere ci diine ji te amoo benn tegtal pour tere kan moo la jox sañ-sañ boobu. su ko defee ñooñi nga xam ne dañuy sàlloo zikkar buñ jullee suba ba noppi ñaga ca di zikkar te yonent bi wax ne ma toogandoog aw nit di tudd yàlla gannaaw julli suba ba jant bi fenk moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. wahabi moom julli ba noppi dem tëdd wala sax mu biddanti yow nga julli ba noppi di zikkar ba jant bi fenk ngoon jot nga julli tàkkusaan di zikkar ndax sa borom moo ne la woon wa sabbihuhu bukratan wa asila wa sabbihuhu bukratan wa asila nga zikkar kon yow yaa ngi zikkar suba ak ngoon bu àjjuma nga yokk li nga doon zikkar gannaaw tàkkusaan ci diir bu gàtt ba jant bi di so ngay zikkar laa ilaha illallah te laa ilaha illallah yonent bi nee na ñoñ laa ilaha illallah duñ tumuranke ci bàmmeel laysa ala ahli laa ilaha illallah wihshatun fil qubur nga naan bu dee àjjuma ji moom bokku ci kan moo la wax ne àjjuma ji bokku ci kan moo la wax ne laa ilaha illallah yi samedi bokku ci laysa ala ahli laa ilaha illallah wihshatun fil qubur ñoñ laa ilaha illallah yonent bi nee na duñ tumuranke ci bàmmeel laysa ala ahli laa ilaha illallah wihshatun fil qubur ku dul kenn ñëw ne moom léegi day tere loolu te li ci gën a yéeme ki koy tere day bokk ci alladina la yadkuruna allaha illa qalila nga fekk ab wahabi bu toog jublu qibla dara taxu koo toog lu dul tudd yàlla di wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mosuma koo gis ku ko mas a gis waxal kan moo mas a gis loolu fekk ab wahabi bu toog lu ko tax a toog ba nga janoo qibla ànd ak toog fu laab sol lu laab lu muy def ma ngay jéggalu boroomam naan astaghfirullah ku ko mas a gis man mosuma koo gis boo ko masee gis yow waxal ku mas a gis ab wahabi bu toog dara taxu koo toog lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukki yoon kese boo jullee ci yonent bi ñeent fukki yoon sax ñoom loolu bi daale ci ñoom te xamuñu ne yàlla ne na ku julli ci yonent bi benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi benn yoon ma julli ci yow fukki yoon yow boo jullee ci yonent bi téeméeri yoon ñooy loolu bi daala nga def ñaar téeméer ñooy loolu bi daala comme que man su ma jullee ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci man fukki yoon man ñaari junni lay def ñaari junni lay julli ci yonent bi pour yàlla li muy julli ci man gën a bari bu dee nit laa walakin al wahabiyina la yafqahun waaye ku mas a fekk aw wahabi bu toog jublu qibla dara taxu koy wird dara taxu koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dara taxu koo toog lu dul julli ci yonent bi man mosuma koo gis ku ko mas a gis na wax kon laa yazkuruna allaha illa qalila julli ci yonent bi ñoom dañ koy fakastaloo wax ba yàgg rek tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk loolu aada la ci ñoom maanaam aada yi boo déggee turu yonent bi na sallallahu alayhi wa sallam mais amuñ ci moom benn yëg-yëg boo xam ne dañuy toog seen xel nekk ci yonent bi ñuy julli ci moom amuñu ko ñoom daal lañ xam lii biddaa la koo ci gis nag lu mu jàng lu mu tuuti mufti la waaw lu mu tuuti mufti la waaw boo waxee fii ñu ne ci biddaa la koo kan moo ko santaane te hadis bu leen arrangé wul nag wérul waaw hadis bu leen arrangé wul wérul bu leen arrangé bu wérul itam ñu jéem a sàkk pexe ba mu wér waaw léeg-léeg sax ñu fekk am nafs ñu yen ko loo xam ne attanu ko nag amul nafs bi mënu la yenu loolu mais ñoom ci seen fit yu dëgër ñu yen ko ñu mel nii di tere ay nit ñu dajaloo di wax laa ilaha illa allah malaaka yi yàlla yi wàcc di communiquer ak sunu boroom di leen laaj ñii lu ñuy def ñoom ñu di leen ko wax ba ko xiwaar ba diggante sunu boroom ak malaaka yi mi ngi jeexe ci ñii daal jéggal naa leen ba ki fi toog sax te bokkul ci zikkat waaye dafa fekke rek kooku jéggalaale naa ko nga xam ne loolu malaaka yi jataay boobu la ñuy wër sunu borom jataay bu mel noonu ku ko fekkee même boo bokkul ca way zikkar ji mu jéggal la ab wahabi moom ne jataay boobu moom da koy tere waaw wahabi moom jataay boobu lay tere léegi kon jot na wahabi bi seetaat boppam moom li muy tere lan la
gis nga boo jiitalee weddi di weddi noonu rek day mujj yow da ngay mujj di weddi yàlla te doo ko yëg ndax li yàlla bëgg ku ko def yonent bi bëgg ku ko def yow loolu ngay taxaw ne loolu baaxul dañ koo war a bàyyi loolu biddaa la su doon baax na ñëpp danañ ko def patati patata kon nangam ji sunna la wala du sunna kenn du ko natt ci ñi koy def ak ñi ko dul def lu ci gën a bari sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na bari goo xam ne kenn mënu la def lépp waaye mën ngaa tànn nag la ca ëpp solo wala la bokk ca la ca ëpp solo nga takkoo ko di ko def mais léppi sunna kenn mënu la waabale sunna sépp def ko day am ñuy def yii am ñeneen ñuy def yeneen am ñeneen ñuy def yeneen ndax dafa yaatu laa ilaha illa allah nag ab jullit bu koy tere te bu waxtu julli jotee mu fas yéene dem julli ji tey tere laa ilaha illa allah jërul muy julli parce que laa ilaha illa allah ku koy tere jërul ngay julli parce que julli gi jaamu yàlla lañ ci jublu mais su fekkee sunu borom mi nga xam ne mooy kenn nga di ko wéetal ci baatub laa ilaha illa allah ñu naan la noppil te ñoom ñu naan la noppil sax hadis asar ba ñu sukkandiku mooy du ñem ci ne la noppil dañ naan la noppil waaye limal say bàkkaar comme nañ ko waxe woon loolu ay caaxaan la yoo xam ne yaakaar naa ni boroom xel yépp xam nañ ni du noonu waaw moo tax bugguma ci woon a tontu sax ci waxi naxa saxa ndangi yi waaye damaa xam ne rek tontu bi dana ci baax ndax dana am ñeneen ñu ci jànge te itam ñoom dañoo nekk ci ak réer ba réer gi sixin ci ñoom nga xam ne léeg-léeg sax nga jëpp leen fekk nuñ koy waxee yedd yërëm ak gën lañ koy waxee xaw ma loolu daf leen di dal ndax ñoom ku ci fer ijji rek dañ naan yow mufti yi nga su ko defee yow kooku biddaa la kii nii la di lu ne nga ne biddaa la te yow xamoo dara te lu ne nga ne biddaa la waaw koo ci gis day toogaayu man jàng na lépp xam na lépp te boo ko wàññiloo woon ñaar fukki hadis yu mokkal yoo xam ne mokkal na ko nga wàññiloo ko mënu laa taril ñaar fukki hadis yu bawoo ci yonent bi yu wér du ko man waaye téewul danaan boroom xam-xam la ki ka ci man sax duññiwu ko waaw xamul maana hadis yooya maanaam buñ la tarilee hadis bi nga ne signalé na droite waaye buñ ko firee nga ne jàdd na gauche la ñuy wax ak la hadis ba wax du doon benn ba yonent bi ne déeful takkub tukki dem ci jenn jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi daal di tudd ñetti jàkka ya ñu ne yonent bi nee na déeful takkub tukki di dem ci benn bàmmeel mën a leen yéen a mën a fen ba fu mu tudde bàmmeel jàkka nga ne bàmmeel yal na ñu yàlla musal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim